maaleykum gars yi maa ngi ni siyaar ku si nekk ma di la jox sa wàccuwaay. Vidéo bii dama kaa jagleel Cheikh Yérim Seck maanaam le corrompu laa ko mën a waxee ou bien le journaliste du diable. yow diggante Cheikh Tidiane Dièye ak Bassirou Diomaye Faye lan moo lu sa yoon ba nga naan kii moo gën a normal kii gën a tegu si yoon loolu lan moo lu sa yoon lan moo la si sa yoon. yow Ousmane bu joxee ndigalam moom la ñuy déglu Cheikh Tidiane Dièye moom lay déglu Bassirou Diomaye Faye moom lay déglu yow lan moo la si sa yoon ba nga naan kii moo gën a crédible xëy yow loolu demal nga wax ko waa Benno Bokk Yaakaar demal nga wax ko waa Benno Bokk Yaakaar yow soo yoon nekkul si ñun bul si dugg régler sa problème yow daal manipulateur la saa yéen bëggee def seeni tooxi doonu yow la ñuy oo. yow rafetale sa der ñii mooy de 1 mois moo leen fi dese rafetale sa dereb journaliste yow ab journaliste la rafetale sa der moo gën ñu di la corrompre di la waxloo ay choses yoo xamante ne tegoo ko fen bëgg andi saytaane ak jaxase yow doo nekk nit ngir yàlla wala yow rusu la li laa yàq si internet bi xool si sa njaboot wala nga xool say doom bopp yow nga bëgg a nekk quelqu'un baa xamante ne dañ kaa utiliser ak turu journaliste bi nga am si Afrique de l'Ouest mais il faut nga nekk nit sa yoon nekkul su ñun naan kii moo gën a positionné yi Cheikh Tidiane Dièye que Diomaye Faye sa yoon nekku si Ousmane Sonko teg ay affaire am nga ñëw taxaw ko naan kii moo gën a lii yi fi saytaane yi pour jaxase teel sa gémmañ waaye yow soof nga torop sa kanam